Seydina Muhammad nee na yàlla rëbb na waaw kuy jokk kawaram mooy mees yi ngeen di làq ci ron kaala yi dafa araam de waaw mees dafa araam moo tax ngeen di gis bu jigéen ñëwee fi sëñ bi dama ñaan lu si loo bëgg man salon laa yore mën na ko demal yàlla dafa araam man loolu man mënuma cee ñaan salon yi ñuy def ni di jokk kawar yi ay lindaat ay lu nekk lépp dafa araam ki lay jokkal mooy na yàlla yàlla rëbb na ko ki ñu jokkal yàlla rëbb na ko kay gàjju bu ko xamee yàlla rëbb na ko ki koy gàjj yàlla rëbb na ko kii lelli ay yéenam yéen nga xam ngeen yéen mooy kawar gi nekk ci kaw ki koy lelli yàlla rëbb na ko pour nga jaral ci pastel ngay bëgg a doon tubaab doo doon tuuba xaa ko ngay doon waaw noonu ngay mel doo doon tubaab mukk ak kuy les ay bëñam ngir mu def ay sàkkal yàlla loolu tam dafa araam wal mughayyirat li xalqillah ak ñiy soppi mbindeenu yàlla gi loolu baaxul yonent yàlla Muhammad am na deret gu ñuul waaw kaaba gi dafa ñuul lii gis ci bëti nit dafa ñuul Haajara yaay yonent yàlla Ismaayil dafa ñuuloon Mariyatul Qibti soxna Seydina Muhammad boobale dafa ñuuloon Luqmaan ci alquran yonent la dafa ñuuloon Alexandre le Grand ki ñu naan Zulqarnayni xam ngeen ko Alexandre le Grand Zulqarnayni dafa ñuuloon